mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo démb ci guddi gi am nañ ay taw yu bëri yoo xam ne jot nañ ko nemmeeku ci réew mi fu ci mel ni ci Kanja foofu am nañ fa téeméer millimètre ak juróom fukk muy 150 millimètres ci Tambacounda ñu am fa téeméer millimètre ak fukk ak ñaar waaye nag ci Fuuta ci Kanel foofu ñu am fa juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar mbokk yi kon lii moo doon li nga xam ne moo xewoon démb waaye nag incha allah ci li gën a fës ci xibaar yi li ko dalee tey ci guddi jàpp suba incha allah ñoo ngi xaarandi ba tey ay taw yoo xam ni mën na dem ba law ci gox yi nekk si réew mi yëpp waaye nag suba incha allah ci àllarba bi ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ne dina bëri niir te température yi tamit dina xaw a wàcc ñu xool suñu nataal image satellitale ak ni nga ko mënee gisee ngelaw li nga xam ne mooy de mousson mi ngi dugg si bu baax ci réew mi. daal di indi li nga xam ne mooy ay niir yu bëri yu mën di am ci Casamance bët Saalum réew mi naka noonu ca penku waaye nag mbokk yi ñu fas yéene ñu am ba tey ay alizé muy ngelaw mi nga xam ne moo jugee géej bi di ëpp diggante Ndar jàpp Ndakaaru mbokk yi lii mooy li bu ñu demee nag ci température yi ñu gis ni nga ko mën a gisee température yi fi mu nar a gën a sedd guddi gi jàpp suba teel bi ca Casamance la ñaar foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn ci Ziguinchor Sédhiou naka noonu ca Kolda ñaar fukki degré ak ñaar ñu xaarandi ko diggante Kaffrine Tambacounda donc noonu Kédougou waaye li des ci réew mi yëpp température yi dina dalee diggante ñaar fukki degré ak ñett jàpp ñaar fukki degré ak juróom naka noonu juróom benn ca Ndakaaru ak noonu ca Fatick mbokk yi ñu ngeen ko gis mën a gisee ci carte bi ñoo ngi xaarandi taw yoo xam ni mënees na laal gox yi nekk ci réew mi yëpp te loolu guddi gi la jàpp suba teel bi. incha allah ëllëg ci àllarba bi ñoo ngi xaarandi ba tey ay niir yoo xam ne dina takku daal di mën a juraale ay taw ca Casamance ca digg réew mi ca penku naka noonu ca côté Matam mbokk yi ci wàllum température ñoo ngi xaarandi température yoo xam ne moo nar a gën a sedd suba incha allah ci bëccëg bi muy Ndakaaru naka noonu Saint-Louis ndax foofu ñoo ngi xaarandi ñaari fukki degré ak juróom-ñeent naka noonu ci Ziguinchor ñaari fukki degré ak juróom-ñeent. fanweeri degré ñu am ko diggante Sédhiou Kolda fanweeri degré ak ñett ci Kédougou naka noonu fanweeri degré ak benn jàpp fanweeri degré ak ñeent diggante diggi réew mi naka noonu ba ci penku fu mu nar a gën a tàng guddi gi diggante Linguère la ba ci Podor ndax foofu ñoo ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom ci Podor jàpp fanweeri degré ak juróom benn ci Linguère ak niir yoo nga xam ne dina xaw a takku te dina dale ci réew mi yëpp. lii moo gën a fës mbokk yi ci xibaar météo yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu leen ñaan ngeen way di ñu topp ci xarit lees yi te di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf